asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nuyoo dinaa leen ziyaare leen di wax ngeen di wëy di abonné di partager tey like bi moom moo ma ëppal important like bi moo ma ëppal importance donte abonné bi amal na ma importance mais like bi dafa am solo ci vidéo bi kon maa ngi leen di ñaan ngeen di like te dama koy hésité nag waaw damay hésité maanaam ngeen like bi kon bu leen koy fàtte like bi waaw di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di wax rek ñu dem ci Moustapha Diop incha allah chroniqueur mu wax kàddu yi am solo jëmale ko ci président de la république ci nekk gi nga xam ne si ne wala dox gi nga xam ne si ne mi ngi koy dox tànki jàmm yi coow ca lañ leen bëgg ñëw incha allah teg leen foofu seen baram ñëw. ñu toog seetaan. baa jeegal rek moom mi war ko amal fële ca Mauritanie quand même pour une première président de la République bu ñu installé muy def itam ci sous-région bi Nouakchott bëri na li nga xamante ñu ngi ko parce que aussi bu ñu waxee Mauritanie wax Sénégal wax ay jafe-jafe ci wàllum napp gi parfois mool yi am ay jafe-jafe ak yooyu la garde-côte moo parfois aussi ñu wax pétrole bi nga xamante ni waxtu dañ leen ko séddee te ay nébuleux ñu bëri doon ko njort ci yooyu le contrat. non Mauritanie moom li ñu booleeg moom donc président Bassirou Diomaye Faye dem fa lu normal la mais man dafa am lu ma neex ci démarche Bassirou Diomaye Faye ak le pouvoir Diomaye général dama gis xam ne bi ñu faloo ba léegi benn préoccupation la ya mooy Sénégal amuñu préoccupation wu seen image te loolu ci Sénégal dañoo président yoo xam ne benn souci dong lañu am mooy seen image ñoom buñ dee tukki di xool les grands du monde ñooñu la ñuy dem di seeti sommet bu am ci àdduna bi ñu lakk ñu kérosène la tudd ak su kérosène def fay ñi àndal ay jëm pour leur image personnelle dañ na ko ba bu problème amee ci réew mi sax il faut que la presse internationale parle pour que mu leen doog a ñor mais j'ai l'impression que Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoom nekkuñu ci loolu li nekk mooy ñoom ay président wala boog président wu sénégalais yi ak premier ministre sénégalais yi la problème sénégalais mooy seen problème te loolu buñ ko commencé weer wii mu yem ca parce que 1 2 3 nga dégg fii ay conseil yu naan la waaw da nga war a dem ci Poutine da nga war a dem ci Biden da nga war a dem ci Trump da nga war a dem ci nga dugg ci benn affaire boo xam ne souci bi ngay gën a am yow mooy sa image personnelle sur l'international boo fa jugee def comme Macky Sall nekk envoyé spécial xaw ma agent wu xaw ma lan ak lan le Sénégal a besoin d'un président qui s'occupe du Sénégal et des Sénégalais donc yam ca su waree tukki pour seeti Poutine wala Trump wala keneen na nekk njariñu Sénégalais yi dong tax koo jóg et non son image personnelle et man ça me rassure ma gis Bassirou Diop jóge fa Gambie parce que ñooñu moom mooy l'entourage wala boog immédiat du Sénégal c'est-à-dire que ñooñu duñ sax suñu ay dëkkandoo dañoo bokk dëkk ay mbokk lañu te ay mbokk bu ñu dëkkoo ba pare yenn saa yi ñu am ay jafe-jafe ci wàllu pêche maa ngi dégg Ayoba di ko wax démb ak suñu mool yi nga xam ne dañuy dem foofu ñu leen di faat wàllu gaz bi nga xam ne moo nekk ci zone boobu wàllu barrage bi nga xam dañ ko bokk te muy jox énergie des deux parties du fleuve boole ceeg am ay doomu Sénégal yoo xam ne ñi ngi dëkk Sénégal mais ils se sentent plus mauritaniens parce que ñoom lañ gën a jege am na ci dëkk yoo xam ne yow foofu noonu ci dans le nord du pays Fouta bi mais suukar sax Mauritanie lañ koy jëndee mais yooyu ba pare gën noo neex dund mais bien sûr dafa normal dafa naturel le président de la République dem di fa seet te beneen bi mooy gis nga man dama ko mas a wax bi ma demee benn Somaliland dans l'est de l'Afrique ma ne man de fii su ma doon président ma dinaa fexe ba entreprise u Sénégal yu bari yuy liggéey ci wàllu bâtiment ci wàllu tali ci wàllu courant ci wàllu téléphone ci wàllu presse dinaa fexe ba dugal leen ci réew mu mel nii parce que réew yooyu mën nga fa suñu entreprise yi mën nañ fa gagner ay marché mu développer wala ay doomi Sénégal tey jii Sénégal am na entreprise yoo xam ne si relation très très bonne entre le Sénégal et la Gambie mën nañu jóge fii dem di gagner ji ay marché Gambie ñoom Atepa daan nañ ko def CSE daan na ko def mais yooyu dafa baax ci réew tey jii suñu médias yi am na ci yoo xam ne bu leen état bi jàppalee mën nañu am ay part de marché dans d'autres pays du nu ñu koy waxee sax d'Afrique ci pays yoo xam ne dañoo soxla construire dañoo soxla développer seen ay médias dañu soxla développer seen téléphonie dañu soxla développer seen ay infrastructure président boobu la Sénégal bëgg te gëm naa ne Bassirou Diomaye Faye li tax mu tànn dem foofu yu mel noonu ci la bokk moo tax yàlla man dama koy wax boobu ba léegi yàlla na ko yàlla jàppale parce que nii mu nekk nii bu si continuer
incha allah bu ko wàccee ñu taxaw fi ne wàcc na ko mais bu ci continuer defe naa ne njëriñ la pour Sénégal ak sénégalais yi. rupture yi ñu doon annoncé Ayoba Faye mi ngi mel ne ñu ngi posé ay actes quand même yi dem ci boobu le sens. oui actes yi moom vraiment rafetlu nañ démarche yi nga xamante ni président moom la jël après 2 semaines de pouvoir mu jël décision ni moom voyage bi muy njëkk a def quand même par exemple visite officielle bi muy njëkk a def da ko consacré si ñi nga xamante ni mooy suñu famille religieuse yi d'abord loolu c'est un signal fort pour ñi nga xamante nañ dañ doon wax ni ñii bu ñu fi ñëwee dañuy xeex tarixa dañuy xeex suñu mag ñu baax ñi et cetera donc wuyu yee ko doon wax de bandi pour man loolu réglé na lu bëri ci côté boobu parce que gëdd bi mu leen jox quand même dem siyaare Serigne Mountakha mu jox ko kaamilu alxuraan jox ko sijaada mu dem def noonu ci Serigne Mbaye Sy Mansour je pense que loolu mooy wane ni Sénégal quand même Sénégal ñi nga jiite nga xamante ne ñooy say administré direct 99% dañoo am ay croyances soit ay musulmans lañ soit ay chrétiens lañ te musulmans yi nga xamante ni ñooy consacré peut-être 95% population bi ñi ci ëpp boo jëlee 95% yi boo jëlee 80% ñoom ay dañoo gëm ay affaire tarixa seen sëriñ yi fi nekk lañ gëm donc bu fekkee da ngay administrer population bu mel noonu je pense que li ëpp njëriñ ci yow mooy ñi nga xamante ni ñooñu moom lañ jox nopp nga dem jox leen worma te wax leen nan nga fas yéenee doxalee li nga xamante ni moom lañ la dénk ci wàllu réew mi sur ce cas moom je pense qu'il a pris une très très bonne décision maintenant sur la visite officielle bi nga xamante ni moom la war a def Mauritanie Moustapha a bien raison maa ngi koy wax démb ci plateau bi gis nga bés boo demee ba am problème say dëkkandoo ngay njëkk a gis suñu demoon ba am problème fi mu toll nii Mauritanie la ñuy gis Mali la ñuy gis Guinée Bissau la ñuy gis Gambie la ñuy gis ñoom la ñuy njëkk a gis parce que ñoom ñooy suñu voisins immédiats donc te ñooñu dañoo sekk loo xamante ni dañoo sekk géej gi sekk jéeri ji ñu sekk tamit ay intérêt yu bari ku ci mel ni Mauritanie boobu nga xamante ni fa lay dem dañu fa am Saint-Louis offshore bi nga xamante ni moom la ñu sekk te muy nga xam ni ci dernier semestre bi mois 2024 bi la war a génn ñu war ko exploiter dañoo signé ay contrat ak ñoom te comme régime fi nekk moom moo defoon loolu je pense que moom pour faire c'était indispensable quand même dem gis président bi nga xamante ni moom mooy président mauritanien mu wax kat affaire yi fii lañ ko tënkoon fii doxalin bi fii la toll fii lañ ci toll te lii lañ ci nam ma def donc comme bu ko defee ñoom ñaar bu ñu échanger ay kàddu réeroo bañ a am waaw réeroo bañ a am mu jébal ko dossier yi tamit Mauritanie comme ni ma ko doon waxee démb dañoo sekk ak ñoom ci géej gi suñu mbokk waa Guet Ndar yi nga xamante ni dañuy dem di napp foofu souvent dañu fay am ay problèmes yu bari te loolu laaj na président bi quand même diisoo ci ak ki nga xamante ni mooy homologue mauritanien bi ba yooyu ni mel bañ cee amati bu weesoo loolu y a le terrorisme dans le Sahel te frontières yi tamit dañ ko bokk ak Mauritanie je pense que yooyu yëpp mun na doon ay sujet de discussion yoo xamante ni ñoom mun nañ ko aborder ba fa jógee bu demee Gambie tamit xam nga Gambie li ñu ngi doon wax démb rébellion bi ñu ko maîtriser bu ko Macky Sall maîtriser c'est en grande partie li mu maîtriser régime Adama Barrow bi moo tax parce que il faut féliciter Macky Sall pour ça moom il a été bon joué na ci rôle bu am solo parce que bu ñu fàttali bi fi Yaya Jammeh toogee instabilité bi li taxoon mu arrangé ko mooy da doon profité ci instabilité boobu rébellion bi defoon Casamance pour exploiter suñu forêt bi nga xamante ni moo fa nekkoon trafic de bois bi génne woon nañ ci ay dossiers benn temps boo xamante ni c'est des millions de dollars la Yaya Jammeh doon jël ci suñu forêt Casamance bi di ko jaay ay Chine et cetera donc pour man bu demee ak Yaya Barrow aussi Adama Barrow aussi war nañ ci waxtaan bu mu gën a ñongal li nga xamante ni mooy stabilité bi nga xamante ni moo am foofu parce que Casamance dafa doon pour man benn région boo xamante ni développement Sénégal pour man foofu la war a commencer. D'accord. te li fa nekk ci ay potentialité bés boo demee ba ñoŋal sécurité bi ak stabilité bi mun nga commencer foofu sa point de développement ndax potentialité fa ressources yi fa am yëpp buñ ko jubloo ci exploiter parce que Macky Sall bu fekkee réussir na stabiliser région bi am na fenn fu mu échoué mooy région bi développé wul c'est-à-dire utiliser wul potentialité bi région Casamance am au contraire dans ces derniers mois de règne daf leen isolé. D'accord. dafa jël sax ay décisions politiques yoo xamante ni dafa jël Casamance beddi ko complètement Sénégal pour des raisons purement politiciennes donc ñii fi nga xamante ni fii ñoo fi toog muy bees pour man bu ñu ñoŋalee sécurité bi bu ñu ko gënee ñoŋal léegi mun nañ nag teg ay base ay projet de développement yoo Casamance lay wala nga Sénégal bi yëpp. d'accord Ndeysaan maire Arkandji mi ngi lay nuyu depuis Touba nee na yaa ngi koy dajji fu mu tëdd noonu di seetaan keppaar gi yaa ngi koy reetaan loo bu baax a baax ma lay xamal nit aussi am na benn doom bu tabarkàlla maam bu songom
comme Pape xanaa yóbbantewul la rek ci sa yaay bi yóbbantewul la rek ne la doxal xanaa yóbbantewul la rek dama lay xamal rek képp dama lay xamal waaw ma ne xanaa yóbbantewul la rek yem ca gis lu baax di la ko wax dara new le président actuel Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi ngi mel ni ay mbiru Sénégal ak sénégalais yi ko yitteel. Pape ba nga takkee jabar ba tey gisatuma fi vainqueur. naan naa yëpp. nekkatu fi de gisatuma ko fi de loolu la ñuy wax punchline. naan naa yëpp alors président bi mu daji nii moom ay mbiru Sénégal intéressé na ko bu baax a baax ki fi nekkoon moom jamono ji xam naa bu fi nekkoon mi ngi tiwit di naan waa Iran bàyyi leen seen frappe yi ngeen def fële ci Israël. wala mu dem Jeune Afrique di wax. waaw moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi mel ni sénégalais yi ko yitteel bàyyi. wala mu naan Macron ma appelé au téléphone. wallaay mais Pape. oui li gars yi wax mu la dëgg. dëgg la. waaye nu fal la 2012 capet namet nga ne fëy sol manteau wàcc na je suis Charlie taxaw ca Paris di défendre ay tubaab. on était mal parti. la réalité moo di ne que entre les deux tours bi nu benn kilifa xamalee ni. yéen kat seen président bees bi entre les deux tours jot na fi dem Paris. 2012 waaw 2012. mu ne seen waa ji de dem na fi Paris ñor ma ne ko dem na fan dëggante ñaari tuuri mu ne ma yéegu leen ko de waaye am na fi de ma ne ko loolu leer na mu ne seen bii la ca topp mooy plus de 750 entreprises yu ñu wax multinationales françaises yu ne suñu dëkk bi am loolu ak loolu xam nga ñu ngi wax waxi port autonome CGO ou GCO xaw ma na la tudd. ñoom ñoo amee lépp luy conteneur ca port autonome France ko moom. au nom de quoi conteneur yooyu yëpp alal ji faa dugg di dem ci tubaab bi ak loolu Vincent Bolloré bi nga xam ni Karim Wade parvenir woon na jële ko fi cay jamono ñu naan nu Bolloré tëkku na ko ba mu ko tëkkoo la ca topp Ablaye Wade dem bay jeexal malheureusement mënuñu ko dégg Bolloré lëkkaloog ay sénégalais pour dal ci kaw Ablaye Wade pour dal ci kawam Ablaye Wade ne France ak Amérique ñoo maa xeex boobu mënuñu ko woon déglu maam booy boobu fekk na ña ànd ak moom ca biir PDS ñoom itam ànd ak arrogance ga toll ni àdduna nit ñi mënatul leen déglu c'est vrai malheureusement ndekete boobu tubaab a ngeen tabax moo tax fi mu nekk nii oui sécurité il faut tout faire na le peuple sénégalais nekk sécurité wu Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko l'équipe gouvernementale ak képp kuy sénégalais bopp koñ yeeg cité yeeg ñi dugg ak bees toxu bees yooyu nekk ci immeuble yi ñuul wala ñu xees nañu xool ñan lañu ñenn ñi ay légionnaire la ñuy doon nu xool leen xàmme leen ràññe leen ndax dañuy ti seen intérêt du suñu intérêt du seen intérêt li nga wax ci Mauritanie ak Gambie c'est la logique loolu mooy li nga xam moo war a am Macron bu faloo fu muy dem day seet ñi ko wër Allemagne la première puissance économique européenne Allemagne wax ak anglais yi wax ak ña ca des tracé nag dooleel nu mu xool nu moo doolelee dëkkam ñun nag Sénégal jamono bi ñu toll dañu war a sécuriser suñu dëkk li Ayoba di wax naan Sahel beeg la ca des loolu yëpp nag mbirëb tubaab la Moustapha mu ngi naan nañu féliciter président Macky Sall ci Casamance Ayoba naan def na fa lu baax naam mooy li feeñ waaye France moo sos guerre maar day si 81 Abdou Diouf dafa falu France que coow loo xam ni moo nu dal toppeenu Casamance ba tey ba sànq waaye yàlla bëri sutura nan ngeen mën a comprendre président Macky Sall falu 12 ans rek lépp ne nemm ne teg am na lu ko waral dara yëngul am na lu ko waral ndax kat toog ci doxalin arrangé nañu nun waa France kon nag nañ ko jàmmal keneen ku toog nag te arrangé wul France nu ne nañ ko tiital ka nu tiital nu dal sa kaw na Sénégalais yi protéger le président de la République ak son équipe protéger wu ñun suñu bopp ñu séwu te réew pour nga jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd daa ut wéeruwaay lan la mooy partenaire stratégique en termes de sécurité koo xam ne day nekk sa associé nekk sa partenaire ka nga xam ne séq nga ak moom mu daan la jaay doole am lu mu la ragalee am fu mu taxawee nga xool noo lijjante sa bopp li ñoo dox diggante Mauritanie Gambie la ca des mën a am efficience ñu yemandi foofu ndax wuyu boo amee affaire daa fagas di quoi on a affaire à de grands bandits attention incha allah ñu yeggali ko Baye Assane waaw da nga ñuy jox rendez-vous ci lan fi keppaar gi suba incha allah di ko jaajëfal bu baax a baax moom Baye Assane Seck di jaajëfal leen mbokk yi santaat leen gërëmaat leen di wax ngeen wéy di abonné tey partage di like rek vidéo yi incha allah di wax Moustapha Diop macha allah kàddu yi amati na solo ndax Moustapha Diop chroniqueur bu Walfadjri kàddu yi am solo rek lay wax moo tax en général boo gisee daanaka li muy nekk ci plateau bi day bari ndax kàddu yi am njariñ yi nga xam ne si mi ngi koy wax tey nag mu wax jëm ci ki nga xam ne si moo di président ak président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne si moo di Ousmane Sonko
ci maanaam taxawaay bu am ci Sénégal taxawaay bu am solo ñu leen di ñaanal tamit sa borom subhanahu wa taala woyofal leen yat bi bu baax a baax a baax li nga xam ne si ne wax na ko jëm ci wàllum tarixa yi waaye li nga xam ne si ne wax na ko jëm ci wàllum bitim réew ak wax ci jëm ci wàllu frontières yi nga xam ne si frontière nañ ko muy lu mel ne Mauritanie wala Gambie wala Mali dëkk yooyu nga xam ne si dafa frontière ak ñun ak ñaari Guinée yi yooyu yëpp maanaam day baax président teg ca tànkam bu ko defee xamal rattaxal diggante bi xamal leen ne ñun ñoo bokk li nga xam ne si ne mooy continent bi ñu bokk muy li nga xam ne si ne mooy ñooy frontière kon loolu dañuy sàkk bu baax président bi matale réew yi nga xam ne moom la sasoo ginnaaw bi nga xam ne dem na Mauritanie nag ñu ngi ñaan tim maanaam waxtaan bi mu jëm ci li nga xam ne si ne moo di ni Sénégalais yi fa nekk ñu nekk seen toogaay maanaam mu nemmeeku leen bu baax ndax man nii di wax ak yow jaar naa Mauritanie xam naa la fa nekk kon donc ñi ngi ñaan président bi rek donte xëy na suñ kàddu soriwut it ñi ngi ñaan mu dégguñu nemmeeku Sénégalais yi fa nekk ci wàllum séjour rek wàllum mi nga xam ne si di moo di ay défis ak affaire yi et cetera ñu mën leen koo gën a oyofal gën leen koo yombalal soo paree te mu yomb leen maanaam ndax ameen ba dafay xaw a jafee am ndax da ngay déposé bu fekkee ne da nga xaw a nekk néew di doole nga dem déposé pour nga jot séjour day xaw a difficile day xaw a yàgg ay yeneen étranger ña nga fa buñ la ëppee doole buñ déposé taf dañ koy génne am na benn joueur bu mu ko mosoon dégg mu wax ko ci journal bi loolu dafa am ndax man dund naa ko fa xam naa ci dara kon donc ñi ngi ñaan li nga xam ne si ni moo di président bi rek mu waxtaan ci ak ki nga xam ne moo di Hajwani mu oyofal lépp ndax Sénégal ak Mauritanie benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar kon li nga xam ne si ne moo di Mauritanie Sénégalais yi nekk fa ndax Sénégalais yi fa nekk bari nañ lool boo fa demoon tey da nga naan Sénégal yëpp ngi Mauritanie rawatina jigéen ñi ak góor ñi bari nañu fay daane doole daal di fii ci dëkk fii ci réewum Sénégal kon donc ginnaaw bi nga xam ne dem na Mauritanie ñu wax ci li nga xam ne si ne moo di Gambie comme dema ko fa tim ñu ngi ñaan tim bu demee am na Sénégal yi fa nekk mu doxale comme noonu ci diggante Gambie ak Sénégal nga xam ne Gambie ak Sénégal moom daanaka benn buntu la dañoo frontière ñoom ñaar maanaam dañoo frontière maanaam dañoo Sénégal la ko wër laa bëgg a wax waaw kon donc Sénégal ak Gambie benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar ñoom it li ci mel ne Mali ak suñu mbokk yi nga xam ne Guinéen yeeg ñëpp gis nga leen ni mel Dakar kon yooyu yëpp ay réewloo yoo xam ne si ne suñ sañoon président bi dana fa dem teg fa tànkam waxtaan ak ñoom ba ñi nga xam ne si di moo di jàmmi Sénégal ak jàmmi frontière gi mu frontière réew yooyu yëpp saa borom subhanahu wa taala def ci jàmm ginnaaw bu paree foofu nag bu dem bitim réew nag fu mën di dem ci ay France ak ay Italie léegi mu mën a dem na mu xam foofu la donte France moo ñu colonisé dina fa dem moom it xool ñi nga xam ne si ne mën na fa waxante président ba fa nekk ñu waxtaan ci waaw ñi ngi leen di ñaanal jàmm daal di ko sàkku ci yéen di wax ne chronique bi nga xam ne si Moustapha Diop di ko def dafa am solo moo tax ñu ci ñëwaat di ko revenir waat kon ñi ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen bu baax a baax di wéy nag di ñaan ngeen di wéy di abonné ci chaîne bi jaajëfal naa leen bu baax tey like li ma leen wax rek like bi moo ma ëppal importance ba dee xol waaw like leen boo like rek vidéo bi man sama xol dana sedd seen xol dana sedd yéen ndax dinaa fexe bay def ay vidéo yi gën a mucc ayib incha allah jërë ngeen jëf loolu nag li ñu koy may mooy ngeen may ñu doole waaw may doole gi mooy abonné bi ak like bi di partagé waaw jërë ngeen jëf salaamaaleykum